auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu fu waay mën a nekk ñoo ngi lay ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéewal gu yaa defar àddina ak àlaaxira rawatina ñi abonné ci Daaru Salaam Chifaou yéen ñëpp ñoo ngi leen ziar di leen ñaanal defar àddina ak àlaaxira tey nag dañ leen andil Baye Reeb Njaay li nag mooy Baye Reeb Njaay maa nga nekk nag suru tawba boo ko xam te jeexantal saaro sal rek mooy ay bu mujj ci suru tawba fa in tawalaw faqul xasbiyallaahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsil asimi loolu la 129 la nga koy jàng tufli ko ci sam njaay 129 lim bi nga koy jàng tufli ko ci njaay mu toll ak turu latif boo ko mën di bind 129 tamit nga def ko ci biteel def ci ndox di ko wis ci njaay mi kii Baye Reeb Njaay la boo xam mag ñi daan ko du jëfandikoo lu bare kii nag mooy nekk suuru tawba boo ko xamut ca dara ñel aaya ba ma mujj ca suuru tawba nag boo xamut ba tey mooy saar wi amul bismillaahi rahmaani rahiim ci alxuraan mooy suuru tawba kon Baye Reeb Njaay ngoogu muy lu am solo nag Baye Reeb Njaay bu am solo la wa in tawalaw faqul hasbiya allaahu laa ilaaha huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsil azim 129 nga koy jàng tufli ko ci njaay mi wala nga bind ko 129 def ko ci butéel di ko wis ci njaay mi boo ko wis dem bu soob yàlla ñoo ngi leen ziar leen ñaanal baax a baax gudd fan ak wér xéwal yaa defar àddina ak àllaaxira asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu